ñaan dal rek li lépp nag xaal rek la te dara warul ko lu dul dëgg gi fi génn ndax lii rek moo ñu fi dajale te moo ñu ñor mu mel nii Baye Seydi dafa newoon day introduire waaye daanaka yaakaar naa ne mat na waaye du tere ñu jox Baye Djibi moom it mu yokk ci ndax xam-xam bi day géej yoo xam ne fépp fu sa waay jéem rek sa morom mën na faa tàmbalee xuus jaar kon bu ko defee dañuy jox Djibi ñu ñaan taalibe yi ñu dal te jéem a maîtriser seen xaal yi bu ko defee ñu mottali guddi bi ñi nga xam ne dañ nekk ci xaal taalibe yi dimbale leen wàccee leen kon Djibi bismillah kaddu gàngo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أنت رحيم صمد الرحمن المؤمن المهيمن المنان اكفر بلاء وجملة الوباء وسق إلى الأهداء كل داء أنت رحيم صمد الرحمن المؤمن المهيمن المنان اكفر بلاء وجملة الوباء وسق إلى الأهداء كل داء أنت رحيم صمد الرحمن المؤمن المهيمن المنان اكفر بلاء وجملة الوباء وصف إلى الأهداء كل داء kon mbokk yi ñu ngi wax asalaamaaleykum di tàmbali suñuy kàddu ci nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di sant ak gërëm sang bi nga xam ne lii ñu yëg ci yàlla di ci sant suñu borom bu wér-wér ci biir ak ci biti buñ wéetee ak buñ wéetalikoo ci moom la jaare muy Cheikh Moussa Touré ñu koy ñaanal yàlla yàggal ko fi loolu te wéral ko yéeneen ci ñun ak suñu yéene ci moom yàlla na ko yàlla matal ba lu koy jox ci di ko santale sangam bi nga xam ne moo ko defar ba mën a defare te kooku mooy Cheikh Moussa Cissé jàll borom daaru ñëpp di dégg di sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ndax ku ne xam na ne Cheikh Moussa bu defaree ba kam defar di defare ci defaru Cheikh Bamba te da ko waxal boppam nee na amul benn sëriñ bu may siyaare bu dul Sëriñ Tuubaa amul kuy lekk sama addiya ku dul Sëriñ Tuubaa te wax na ko jëf na ko moo tax kàddu duñ murit koo dégg mu wax ko rek xamal ne xamul luy murit taalibe Cheikh Moussa waxuma sax mu wax wante xaal bi muy dund rek ku gëstu muritub démb waxul muritub tey muritub démb ku ko gëstu ca mag na lañ doon doxee ak lañ doon jëflante taalibe Cheikh Moussa waxuma sax mu wax loolu lay xeeñ loolu lay saf waaye loolu lañ umpalee nag xam nga yoon wi bu muuroo ba gars yi xàll weneen yoon di ca dox ingénieur bi yàlla suñu borom xamal mbir yi dëgg-dëgg mu xalaat yoon wi ne fii la gis nga jëmmiin yoon wële dañ naan ko du foofa dafa ñuy xamee ne du foofa day fekk mu wees dañuy topp ñàll bi ba gis ne àggut fer demul fer ñu ne nekkate waaje wax nañu dëgg te waaje wéy na ba dem ànd ak mbooloo ci képpaaru Sëñ Tuubaa comme ñàkkul naqari lu doy waar moo tax maa ngi nekk di sànq loo xam ne bi sëriñ naay wax suñu xel da cee dem sëñ Mor Mbaye Cissé ku ne xam na ko ci jàngale alxuraan ci njaarim di mag mu baax mu defaru ci biir ak ci biti dafa toog kilifa bu mag ci tijaan gi dafa sàllaaw bi yéenee suñu sëriñ
waaye liggéeyal ngeen Cheikh Tidiane loo xam ne bu del siwaatoon jamono du fanaan yi feneen fu dul Tiwaawan mu ne ko wax nga dëgg. sëñ Mame Mbaye Cissé tegal ko ci ne ko da ngeen a mel ni ñun rek yonent alayhi salaatu wa salaam bu del siwaatoon jamono du fanaan yi fenn fu dul Touba mu ne ko wax nga dëgg de. ma yokk ci ne Cheikhul Khadim radiyallahu anhu doonte jógu fi wante bu del siwaatoon du fanaan yi fenn fu dul daal la ko def mooy dafa am lu ko Cheikh Moussa lebal loo xam ne ñi yëgul li yor bi dëgg-dëgg xamuñu ko ñi yëgul lii murit dëgg-dëgg xamuñu ko moo tax ñuy génnee mbooloom Cheikh Moussa ci lii murit waaye lan mooy murit li nga xam ne ku jàppul Serigne Touba mën caa nekk ndax mooy murit dañ déglu kàddu gi li nga xam ne mën ngaa bañ a doon murit te nekk ca ndax loolu Serigne Touba indi déedéet lan indi lenn la loo xam ne boo wanee ginnaaw Serigne Touba doo ko fekk kan loolu tax julli la déedéet am na ñuy weddi sëriñ si te nekk ci julli di ko def di ko matal ndax woor la ndax asaka la ndax aj Màkka la du loola bu doon loolu képp rek kenn du topp sëriñ bi ndax ni mu koy defee noonu lañ koy defee ñoom leneen la boo ko bëggee tënk ci gàttal kenn la mooy Cheikh Ibrahima Fall julliwul woorul asakawul te mooy buntu yoonu murid lan la ko def buntu bi nag jar naa laaj war ginnaaw yàlla war ginnaaw yonent bi war ginnaaw ay mbokkam war ginnaaw boppam jël boppam jébbal Sëriñ Tuubaa fa la fekk yàlla fa la fekk yonent bi li ngay wut ci jullee koor ba di ko dingaat moom ci Sëriñ Tuubaa la ko amee te moo gën a wóor yow jullee woor mi nga yaakaar loolu def ci yow kaddu gu diis la wante mooy dëgg na julli nga yaakaar war nga yaakaar ndax def na ci yow bu gën di Sëriñ Tuubaa def ci chéri jar naa la te loolooy yoon bi maam Cheikh Ibra Fall mooy ki nga xam ne ku ko war ginnaaw leneen loo jàpp rek boo nee mooy yoon bi da ngay nax sa bopp. fi tax sëñ Fallou Mbacké du ko ndaw biñ tabaxee jumaay Touba ba noppi soroor ba tiim ñëpp nga xam ne booy dugg Touba moom ngay njëkk a gis Lamp Fall la tudd te kañ ko tuddee julliwul woorul asakawul lan la ma ko def xam li sëñ Touba indi lan la sax ci wane ko ci biir ak ci biti ku mu bëri Cheikh Ibra xam nga dara ci sëñ Touba. te Cheikh Moussa waxtaan naa ni mu ne cey Baye Fall yi Cheikh Moussa ne ko bu ci sori cey Baye Fall yi Cheikh Moussa ne ko bu ci sori mu ne ko xanaa Baye Fall nga Cheikh Moussa ne ko Baye Fall laa mu ne ko xanaa doo julli mu ne ko du ma sëlmal Baye Fall du ñàkkaa julli wante Baye Fall mooy ñàkkaa sëlmal julli bu ñu xamal li doon dëgg-dëgg sëlmal day arab parce que lu tax mooy jokkoog yàlla bu dee jullee jokkoog yàlla boo dogee sa jokkoog sa borom kan ngay jokki ji jar naa laaj gis nga jokkoog yàlla bu amee dëgg keneen koo fi jokkool dafi dul ne yàlla ne fekk leneen déedéet moo tax yonent bi tere woon insha allah wa shikta daa bu ko waxoon bu soobee yàlla te soob la yonent bi nag laa taqul zalika bu ko waxati mukk xul insha allahu faqat waxat bu soobee suñu borom képp yàlla payam ba kenn fekku ko kenn moo tax gis yàlla gis leneen dafa jomb xam yàlla xam leneen dafa jomb te nag ku xamul yàlla xam leneen ku gisul yàlla gis leneen surtout dugg dafa am pays boo xam ne pays bi yàlla foofu mbir mi dëgg-dëgg àjjana na kum tax a jóg yoon waa ngi fi safara kum tax a jóg yoon waa ngi fi wante dafa am ñoo xam ne àjjana màndiwu leen ragaluñ safara yàlla képp leen doy ñoo gën a ñu ngi ci jaam yàlla yi loolu nag ku ko yëg dana am loo xenc moo tax boo seetloo thème bi li ñuy wax mooy sëriñ boo xam ne dafa mat sëriñ ndax mën naa ñàkk wala mën naa am wala ndax loo xam ne da ngay dem ba yëg ne amal na lan njariñ nga soo koy wuti ji wala dafay lool lu mat a setanta la ndax am na ñoo xam ne jàpp nañ ne mën naa ñàkk te dafa am fuñ taxaw foofee ñu taxaw nag mën nañ koo jàppee dëgg wante dëgg la boo xam ne buñ doxoon tuuti rek weddi ko sëriñ mën naa ñàkk foo ko teg bu dee sëriñ mooy kuy xam ne yow laataa nga ko wax loo xamoon loo yëgoon loo gisoon li nga yëg ba ne sëriñ mën naa ñàkk na kana ko def ci yow moo tax ma ne ki naan la bul topp sëriñ sa sëriñ la la bëgg a weddiloo gëm loo la sëriñam moom yow kay yaa war a xool ba xam kim lay bàyyiloo ak kim lay jàppaloo kana ci gën moo tax ma ne murid gee yaafus rek ak ñun ñi woote woon dañ tege ci tarixa ñun ñoo yaafus moo tax ñu jox pour tarixa yi bëgg ñoo yàpp ba bëgg ñoo bàyyiloo suñu sëriñ si bu dee moo la dàq jaamu yàlla
gën laa maam gën laa fonk ay mbokkam gën laa fonk ay waajuram gën laa fonk lu baax dàq laa jàng alxuraan dàq laa nekk ci lu baax yow nag yaay caaxaan yaay mooy sa borom bu ñu ñëwee Sëriñ Tuubaa nga ne maa ngi nii du la xeeb kon bu nee la bàyyi sa sëriñ wax na la dëgg kaay topp sama sëriñ ndax moo la gën jikko gën laa jege yonent bi waaye ñoom liñ yaakaar muy jullee ku war ak asaka ak nangam lu mu mën a doon dafa am lu ko gën foofu te mooy ak defaru bëri na kuñ koy jiiñ te fekk ne jegewu ko sax suñ doon wax bayit yu am solo ci njeexitalu Masaalikul Jinaan dafa wax ne rambaaj ak ngistal ak keñaan ak rëy kum nekk ci yow wala ñàkk yërmande ci nit ñi wala ngay bëgg di kawe-kawelu dane fa man jamaaha aw ihtawa waahidatan minha fa xaasirun tawwa nee na benn jikko ci yii rek kum nekk ci yow perte la te ak naqari mucc gis nga bàkkaaru biti moo gën a yomb mucc foofu bàkkaaru biir mooy boo xam ne da ngay toog di ci ne gis nga rëy fu mu nekk ci nit ki bu dee yére kese la am na ko sol yére bu rëy lool daal yu rëy lool teg ci kol bu rëy lool te woyof tay du xob bi ci biti ci biir la am koo xam ne day woyof lu wante woyofut de gis nga benn téere tasawuf waa ji day wax ne kii def tawaado mooy toroxlu bu mu jàpp ne ni muy toroxloo noona moom da koo sukk gis nga lu sew la mooy da ngay sukk di raam di toroxlu te fekk ne yow jàpp nga ne kii ngay sukk la ka raam leer na ne yaa ko gën lii toroxlu déedéet yow li ngay def da ngaa jàpp ne sut nga loola kon yaa ngi gis sa bopp ba léegi kiiraay la te buñ la xamul ne kiiraay la doo faju ji moo tax ma ne jàngoroy baatin ak jàngoroy saayir bokkuñu jàngoroy saayir da ngay am loo doon jëfandikoo yëg ne na nga ko doon jëfandikoo am nag wàññeeku nga seeti docteur bu la faj loxo bi dafa normal lool saa booy bëgg yëkkati nga dem ba bëgg a yëkkati mu diis gann kon am na lu ko gën a sa du ci bokk toog nga seeti jaam boo xam ne sa moromal jaam la yéen a bokk ko moo la ci tat bu dee xol bi noonu danaan tëf tëfi nga toog ba ci yàgg jéeg ay palpitation tëf tëfi boo xam ne leer na lii jaadul nga seeti jaam boo xam ne sa moromal jaam la ni yow yéen a bokk kaw suuf si bi ngay football ak a caaxaan ak a nekk ci loo xamul moom ma ngay jàng luy faj xol bu sa xol mettee doo ko seeti kësa li leeru am xol boo xam ne nag fa la yàlla xool la dafa am xol boo xam ne bokk na xol bii di pompe deret ci xol bii nga xam ne mooy pompe deret bu feebaree dafa am ku ñuy wax cardiologue looloo ko tax a jóg loolu la jàng loolu la xam ci lañ ko tarbiya am xol boo xam ne gis nga bàkkaar yi ma wax sànq rëy foofu la dëkk kiñaan foofu la dëkk ngistal foofu la dëkk te ku mu nekk ci yow mënoo jëf lu baax bi ngay tailleur wala ngay mécanicien wala ngay jàng xam-xam bu mu mën a doon am na jaam boo xam ne mi ngi tërbiyu ci nitu yàlla ngir mu tàggatal ko xalam defaral ko xalam ba bu fa bàyyi ko mën a defar xol boo yëgee jàngoro jooju ci yow boo dee nit da ngay seeti docteur bu rafet moo tax sëñ Tuubaa wax na ci waxam ne la kullun xabirun bi adwaa'il xulub bi maan yakfil muridina anwaa shaqawaat sëriñ si mag sëriñ dañuy faj xol ci mboolee ni jàngoro nag yaa nga xam ne dafay gaar xol léegi nag ku ne yaay xool ba xam sëriñ ba nga amee lan la faj ci yow te nag xam nga ki wér moo mën a faje waaye boo ñëwee ci l'hôpital bi ngir docteur bi faj la nga fekk ko mu sàngu yaram bi tàng jër muy ñaq ndax danga fa toog xaar ku la faj waaye jàngoroy baatin nag dafa bokkut ak jàngoroy saayir am na sëriñ boo xam ne moo gën a wér di taalibe bi ko wuy si waaye gannaaw jàngoro bi biir la mënu koo gis mënu koo xam suñ sàmba yi moo sa ko waxtaan ci benn waxtaan ne nag buñ demee ba nga xam ne ñay faje ñoo feebar kon ñi faju si nit ñi def lu ci teg xanaa toog xaar dee rek xanaa toog xaar dee rek lu leen nurut waaye bu doon wér yitteelee da nga seeti ko la faj toog xaar dee mën naa bañ a wóor ndax boo demee ci yàlla looy ne te yàllaa ngi fi moo tax doomu aadama boo seetloo jàngoro bi ko gaar li ko ci mën a dimbali leen képp la mooy dellu ci borom yàlla mi xam loola moo tax mu wóolu ci boppam wa anibu ila rabbikum dellu leen ci seen borom summun bukmun humyun fahum laa yarji'uun gumba nañ tax nañ lu nañ ñoom duñ dellu si la leen teree dellu ci yàlla naka ñoom la mooy jàngoro bi ci yow la tàmbali boo seetloo suratul baqara am na fu yàlla yi wax ne am na ci biir ñi gëm
ñiy wax ne wa mina naasi man yaqulu amana billahi wa bil yawmil aaxir ñoo xam ne dañ wax ne gëm nañ yàlla gëm nañ bis penc yàlla suñu borom tekki ne wa maa hum bi mu'miniin gëmul dara dañ koy wax wante buñ jëfee rek liñ jëf weddi lañ wax yuxaadi'uuna allaha wallazina amanu wa maa yuxaadi'uuna illaa anfusahum wa maa yashkuruun dañuy jéem a nax yàlla jéem a nax jullit ñi moom ñu gëm seen borom waaye suñu borom da cee teg ne naxuñ kenn nag seen bopp képp la ñuy nax waaye dañ ko yëgul lu mu ci teg fii quluubihim maradun seen xol ya jàngoroo ci ne fa zaadahumullaahu maradan yàlla suñu borom dolli seen jàngoro ja waaw jàngoro jooju ban la jàngoro bi nga xam ne ci xol la ne mooy tax nga naan gëm nga yàlla gëm nga yonent bi te fa yàlla suñu borom nanguwul gëm boobu loolu ku doon laam bi ci réew mi dana def lool fecce di jàkka ji wëlbati ko fecce di cosaan wala yëngu leen wala feneen yow li nga wax ci jàkk ji da nga koo yëgul yaa dëgg jàngoo ay suñu borom wax ne kabura maqtan indallaahi an taqulu maa laa taf'aluun yàlla suñu borom nee na mer wu rëy la ci moom mooy ki gëm yàlla di wax loo xam ne du ko jëf di wax loolu du jëf ndax mooy Seydina naa la seet si bu subaa suba nga dew loolu yaa Seydina la du ci yoon yàlla li muy wax sa diggante ak moom la yaa nekk ci jàkk ñi ne ko iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin yow laay jaamu yow laay dimbali ko boo ko xamul arab nga làkk wante lii lay tekki saa boo jàppee ne ko ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ñaata yoon la ko jullit bi wax yàlla képp ak yuri alayhi salaatu wa salaam ndax nag sa dund nii la mel bu loolu dëgg la ci yow keneen ku ñëw ku dul ñooña rek du am place keneen ku ñëw ku dul ñooña du am place maam Sëriñ Fall mas naa am imam bu ko jiite bi mu déparé tuuti rek chef la génn julli ñu ne ci defati na la mu daan def bi ñu ñëwee laaj ko dana julli xar yu réer lu mu ciy wut julli xar yu réer lu mu ciy wut fekk imam ba mu tàmbalee rek xel ma génn na julli ndax ay xaram réer na mooy xool ba xam dana feeñam dafee te moom gis na ko que ça mu ne saa boo liqaamee rek woo nga yàlla woo nga yonent bi saa boo génnee yàlla ak yonent bi dañoo dellu nañ julli boo xam ne yàlla ak yonent bi teewuñu amul solo li ëppoon solo nag mooy nga defar boo xam ne boo leen wooyee dootuñ fi jóg moom laa wax sànq ne am na pays boo xam ne buñ la fa tàmbalee rek keneen amatul ci yow place boo taxawee di julli xel ma dem Colobane sax yàlla nga fa ndax xel mën naa génn yàlla wante yar gi ñu lay yar nag mooy tax foo xel mi dem nga mën faa yëg suñu borom ci biir ci biti loolu mooy tasawuf moo tax bokkul ak shariatu yëngatu yi la lay jàngal bu yëngatu yi doyoon comme jarul tasawuf jarul haqiqa jarul wuti sëriñ ndax yonent bi matal na ko ci biir ci biti wante dafa am beneen taxawaay bu yonent bi amoon bu matal leeral ci lislaam mooy yonent bi dafa nekkoon wéttal bu weesoo jàngale gi muy jàngale ñuy nampee ci moom xam-xam dafa nekkoon wéttal boo xam ne xool bi mu lay xool ak saafante bi ngay saafante moom dafay am lu mu def ci yow xam sa la ku ne dégg na ko xansal naa fekk la ñu ne ko lu tax mu ne moom bu toogee ci wéru yonent bi ki muy doon ak bu delloo ci marché bay jënd ko jaay ki muy doon bokk waa bakat jàpp ci loxoom indi ko ci yonent bi mu wax ko loola mu ne ko ni ngeen di mel fi sama ron bu ngeen ko doon mel fépp kon di ngeen joxante loxoom malaaka yi gaa yi jullit war ko gis malaaka te yow nga gën malaaka dina gis te mën na ko gis fañ koy gisee nga yeggul jullit ñi seq mu jéego l'islamu Sénégal loolu la ko tardé l'islam la boo xam ne dañuy dégg yàlla rek dañ koy dégg rek ba kay yàlla mi ngi dégg rek nee naa la maa ngi fi kon boo dañoon buppa tuuti di nga ko jéem a gëstu te maa ngi fi gi dafa jéggi dayoo gis nga ñàkk a jàng suñu gàllankoor la bu rëy a rëy ci réew ndax wa maa arsalnaa min rasulin illaa bi lisaani qawmi yàlla suñu borom daw li ñu yónnee mooy seen salaatu wasalaam arab la làkki arab gis nga alxuraan buñ ci laabiré woon nit ñi yenn aaya rek danañ xam ne am na lu xam yenn aaya rek yàlla nee na moo la gën a jege sa buuma xol te yàlla suñu borom kenn sañta sikki sàkk aw kàddoom alxuraan amul benn aaya boo naan nii ak naa déedéet addis sax am na ay lëtt yoo xam ne sañoo ko wax ci alxuraan ndax addis am na ci yoo xam ne naan la daif yi ñu ne mutafaq alayhi yi ñu ne xasan kenn ku ci nekk sa tolluwaay la
te itam saxaaba yi li gën a siiw ci xadis yi daanaka mooy wàcc mbir mi nga xam ne commencé ñu jënd ak jaay ak l'islam commencé yaatoo yonent bi wax ci wàllu jullee woor ak ni ñuy defee suñu mbiru commerce ak waaye ba mbir may tàng dëgg-dëgg te jullee bu ñu wooraguñ asagalu la yonent bi wax foofu anam nga xam ne moo jaral gars yi ñu dem xare Badar jàkkaarloog ndey wala jàkkaarloog bàyyi ngay jullit muy yéeféer nga att na jël jaa si cox lan la leen yonent bi wax bañ am pas-pas bii jërta la ana addis yooya jël naa la moo tax ma ne lëkkët bi am ci addis amul ci alxuraan ndax ñu ci bëree bëri seen bopp lañ koy peesee su ma nee yàlla nee na nangam ci lam bi ñu yonent bi mooy addis nga ne wéru waaye ku ko seen ci alxuraan ndax am na ku ci yokkub shadda amul boo demee ci alxuraan nag yàlla ne maa la gën a jege sa buumu xol yàlla mi daaj asamaan wala ngay xaar bis penc nga soo koy gis nee na moo la gën a jege sa buum yi téye sa xol bi boo du daan ku ko sañe wet boo làmbee dajoo nga déglu déggoo xool gisoo jàngoro la gaar dafa am xijaab yi dox sa diggante ak sa borom am na ku koy dindi na innahum an rabbihim yawma izin la mahjuubuun ñu jël loola ne yawmal xiyaam la ko jur yawmal xiyaam fii la tàmbale la tax bu yawmal xiyaamee ay xijaab dox sa diggante ak sa borom ndax yawmal xiyaam la déedéet yonent bi nee na yawmal xiyaam am na ñoo xam ne nii ñuy gisee weer wi noonu la ñuy gisee seen borom noonu la amee ñoo xam noonu la ñuy amee kiiraay seen diggante ak seen borom résultat jëf la fan lañ ko jëfewoon fii ku am kiiraay fii am ko fële wa man kaana fii haadihi a'maa foofu fil aaxirati a'maa yàlla nee na ku gumba fii gumba fële benn gumba la ndax mooy gumba bët yi déedéet bët yi gisul la la koy xamal mooy lumière a tàkk lumière lampe bii moo tax sa bët bi gis bu ñu woon taf nga làmbatu doonte bët yaa nga fa te ñun ñëpp d'accord nañ ne xol am nay bët xol ni mu amee ay bët nag ni nga xamee ne lumière lampe bii mooy woon bët ba bët mën a gis xol nag su bëggee gis ban lumière a koy wax jar naa xalaat ndax sàkku ji nga ko facture courant kenn du xaar ni coupé la kenn du ko xaar ndax xam nga li leer di jëriñ leer gii nag lu mu leer mënoo fee def lu yàlla gërëm li fekk xol niitaluñ ko kaw suuf si lu mu leer tey la gënal nag aaxiru zaman la ñuy wax xoolal tey lamp yi ni mu leeree tey par rapport ak démb Sëñ Tuubaa ay matt lañ ko doon taalal ngir mu leer waaye ak a leeroon nag waaye gan leer la leeru baatin yax mi diyaan kaddaw isham sa xëy su naxa yaasa biha kula shaxsin sistinaaraat du leeru jant bi du leeru lamp leeru yàlla la bu mu yorotal ci jaam bu ko soob kenn mënu ci dara lan la ci teg dañ leen leerlu moo tax ma ne ay bi ñuy wax naan yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima ak mata leeral inna allaha wa malaykatahu yusalluna ala nabii yàlla suñu borom moo ne moom ak i malaakaam julli nañ ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu tekki ne yéen ñi gëm yàlla julli ji leen li la yàlla wax te kuñ ne julli ci yonent bi rek allahuma ngay tël allahuma salli yow yàlla julli yàlla ndax la loolu wax dafa nga waxee xarmatul naas la waaye dafa am mbóot nag allahuma mooy yow yàlla salli mooy la julli yàlla yow la wax nga julli wala moom la wax ne moom julli na ba noppi ne inna allaha naka yàlla wa malaykatu ak i malaakaam yusalluuna ala nabi julli nañ ci yonent bi yow la bëgg nga julli yow nag booy julli nga nawaat allahuma yow yàlla julli def na ko ba pare yow la bëgg nga julli yow nooy jullee nag gis nga boo umpalee li yàlla jullee umpale sa julli yow du sotti moo tax ma ne baat boobu tekkee ko jokku wa yaqta'una maa amara Allah bi an yusal gis nga baatu salla moo fa ñëwaat dañuy dog la yàlla ne nañ ko jokk gannaaw julli nañ julli nangam kasa boo ko firee jokk lay gën a leer inna allaha naka yàlla wa malaykatu ak malaaka yusalluna ala nabi jokk nañ ci yonent bi boo doon wër yàlla asamaani juróom-ñaar boo doon suufi juróom-ñaar doo ko fekk fenn fudul ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam mooy jokk gi moo tax mu ne la yaa ayyuhal lazina amanu yéen ñi ne gëm ngeen ma sallu alayhi dem leen ca moom jokk ji wa sallimu te mucc taslima mucc gu dëpp firi bi moo gën a leer te aaya koy firi yaa ayyuhal inna lazina yubayyi'unaka lu ci teg innamaa yubayyi'una Allah parce que lu tax yàllaa jokk ci moom gannaaw yàllaa jokk ci moom nag ku jaayanteeg seen Muhammad kan nga jaayante yàlla suñu borom mu tekki ne yadullahi fawqa aydihim bu ngeen tegantee loxo mooy féete kaw
moom yàlla boo gën a wóor diir bu gàtt rek nga yëg ci yàlla loo yëgutoon tëm gën da nga yëgoon xam ci yàlla loo xam ne tëm gën da nga xamoon gis nga jaayante ko du lu fi jóg war a yonti bi ne buñ fi bàyyi koo xam-xam lañ ñuy doonnoo ñan ñoo leen cay doonnoo mooy borom xam-xam yi borom xam-xam bi leen doon ci wetu saa yi at nul jaxante booba ki jàngale alxuraan fa la yem wala jàngale fiq wala jàngale sunna wala jullee bu war a nangam loolu mooy biti gi ként bi da ko doon noonu waaye ku ne xam na ne topp baatin moo gën a kawe fuuf topp biti wa taatul baatinatu afdalu min zahirati altifaq la nemi topp yàlla ak baatin moo ëpp doole fuuf topp yàlla ak saayir tarixa yi loolu leen fi bàyyi topp yàlla ak baatin la ñuy jàngale koo xam ne topp yàlla ak saayir képp daf laa doy jàkk ji wati nga julli ji weeru koor jot nga matal ko asaka jot nga joxe boo amee aj Màkka dem ca fii rek nga yem moo la doy loon loola jullit nga waaye boo bëggee ndongal nag faa nga seeti tarixa yi parce que lu tax la sos mbir ma du julli du woor du asaka du aj wante lan la yàlla mi santaane yooya moo bëgg ko xam moo bëgg ko àgg ci moom ñoom nag yoon woowu lañ xam moo tax tariqatu li muy tekki ci arab mooy yoon ilallah bu jëm ci yàlla boo demee ci fàkkatu tulaab Seydi Hadji Malick nee na fa turxu kulluhum ila rahmani muusilatul maslakatul yaa jaani tariqa yëpp la wax fañ jëm mooy ci rahman kan mooy rahman mooy suñu borom tariqa ndax sañ naa jëm feneen fudul ci yàlla l'islam kana fi sañ a woo ay jullit jëmee leen feneen fudul ci suñu borom subhanahu wa taala kenn sañu ko moo tax mu ne fa turxu kulluhum mbooleen tariqa yi boo demee ci Masaalikul Jinaan loolu nga fay fekk fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi ndax sañu ñoo woote beneen xadara bu dul xadara suñu borom lam jotee mooy sabaawul intama ila jilaani aw intama li ahmad tijaani aw li siwaahuma min al axtaabi is kulluhum xatan ala sawaabi moo tax ma ne xiiroo beeg naayoo bi taalibe yoo koy def waaye sëriñ si dañ joxante loxo Masaalik Sëñ Tuubaa lim nay góor yàlla lim ba ne jamaana Allah bi yawmal qiyaam bu yawmal qiyaama yàlla naa bokk kuréel ñii ndax taalibe yi yëgul mën nañoo bañ a joxante loxo waaye ki jaar ci tijaan ba yegg ki jaar ci murid ba yegg ki jaar ci laayeen ba yegg am solo boo yeggul nag Sëñ Tuubaa ngay gis te mbir mi du sëriñ bi mbir mi ki wooteloo sëriñ bi la dafa ma taxaw mbir mi du sëriñ bi waaye kan la ki nga xam ne moo wooteloo sëriñ bi mooy suñu borom moo tax ma ne wasila bokk na ko xaaya wasila mooy jaar waaye wi la yóbbu ci xaaya bi mooy yeggukaay bi kan mooy yeggukaay bi suñu borom wasila bi solo si am sépp xam nga lan la foog nga jëmee mooy suñu borom ku jël sax morso lu mu ñàkk solo boo ci dencee say téeméeri junni yi nga xam ne liggéey nga koy at soo koy denc ndax doo fonk morso ba da nga ko fonk da nga ko warmaat da nga ko jox cër parce que lu tax li nga ci dëxëñ a tax waa ji su ko daka raamal sëriñ bi nga yaakaar ne sëriñ bi la koy defal déedéet sëriñ bi jëmm bi mu yor am na ñu ko yor ni moom wante su ko luñ ko raamaluñ ko parce que lu tax liñ yaakaar ci sëriñ bi nekkul ci jëmm jëriñ su boobaa defaloo ko sëriñ bi li làqu ci sëriñ bi nga ko defal te loolee luñ jarut amul yàlla yi kase la ci biir ci biti gis nga yoonu tasawuf dara yi shirku jegewu sukku beeg raam beeg sujjóot beeg ñu naan nangam fekk ne dafa am lu ñuy wane gis nga sujjóot iblis lu ko dal moo ko teg kon buñ indee sujjóot la ko def mooy dafa am loo yëg ci waa ji loo xam ne moo yooyoo sujjóot la mu yàlla yi kase ci biir ci biti moo tax sëriñ ci ñi xam dañ naan la farata la ci ñi xamul nag mën nañ ne sax mën naa ñàkk wala mën naa am ki ne dafa nécessaire mooy koo xam ne dangaa dem ba yëg sa tawat seeti docteur bu la fekk moo tax Cheikh Tidiane bi ñu ko laaj Jawaahirul Maani ne ko ndax wuti sëriñ farata la wala sunna wala man dóob lay doon dana dafa mel ne ki tawat rek des na ci boppam ba xam faju ji farata la ci moom wala dañ koo sopp wala bu ko neexee toog jàngoro rek mooy xool moom fu ko jàngoro bi toll te jàngoro jaa ngi fi de ñu dañ koo yëg ñi yëguñu ko xam ne ku bëgg a wér da nga seeti ko le tane ci yàlla mu fajal la sa jàngoro ji te mun la wax la jàngoro loolu am solo waaye dafay góom boo xam ne dafa naqaree laal ndax Sénégal dañ koo séddoo ku ne maa moom ñii koo moom ba ko amee kuy woote sax nga yaakaar ne sa alal lay jël xam nga ñu bëri loolu leen jaxase Cheikh Moussa dañ yaakaar ne wooteem bi dafa fekk ay taalibey jàmbur ma nangu leen yow koo moom kan nga moom yow
moo tax ma ne Mame Cheikh Ibra Fall dafa matal waxtaanee dafa jàpp ay sëriñ yu baree bari di bàyyi ñu ne tey kenn du jàpp sëriñ bàyyi fu ñu ko teg xanaa ku bëggul dara moo dul jàpp bàyyi waaye ki bëgg dara dugg ci atelier boo xam ne yow leer na ne patron bi dara xamul boo ko desee maa def doo mos a dimbali seen wéyju doo tekki dara boo bëggee lu baax la ndax ko fanaan ñu ko atelier dem feneen nga xool léegi rek Cheikh Moussa ñi ko wuy si dafa am fu mu jógee xam ko bu wér-wér gis nga ko toog fële naa la doo murit foofu mu toogoon fa nga toogoon wattu ko fa xëy am loolu yëpp xam ne murit pire ak lii mooy murit pire boo xam ne kenn raxu ca dara ci biir ak ci biti mooy àgg ci yàlla murit day yegg waaye saxal ci lii saxal ci laa bu ëllëgee yombal xëy am Sëñ Tuubaa fay bi loolu defal Sëñ Tuubaa du ko sang bi waxe ci moom ngay xëy ci moom ngay gont muy joxe beneen patronat moo lay defal lii du dëgg te dañ ne kenn du ko wax kon ndax danañ jubóo moo tax may nañ am fit nañ am fulla nañ am fayda Sénégal am nañ coow lu rëy parce que dëgg gii Cheikh Moussa yëkkati du fay kenn mënu ci dara yuri doona il faut nura lay bi afwahi wante wallaahu mutimmu nuurihi walaw kariha mushrikuun mënu ci dara leer bi lu jolli la te kanam la jël borom daf koo xamal ku yàlla garanti la moo tax ma ne tubaab bi pexe yam amoon ak xam-xam ba mu amoon joojoog Sëñ Tuubaa diir bu yàgg te mënul ci moom dara yàlla ko ngem biraasu man barazani biraasu man yubaarisul muntaqimu barizan ku léewtoo man yàlla nga léewtoo la ko def mooy suñu borom moo garanti woote nan ko garanti woon fële noonu la ko garanti fi lu bokk na naay faral di nettali toujours waajur mi ñëwoon di jël si doomam kër Sëñ Tuubaa jël si doomam moo tax jël si sa doom yàgg na fi kër Sëñ Tuubaa mii ñu ne baax na lool amul morom ñëpp a koy wax waaye daa lañ ko nangu de waaye démb am na waajur yu doon jëli seeni doom koo toog xool gisoo rek ñu ne ma nga ñaari waajur bi mu ne da fekk ñuy séddale café mu ne du ko laal ndax yaakaar na ne mbir mi ci café gi la ne loolu wax ko Cheikh Moussa tey lu bokk nuru bi muy jeex di jeex ba ñëw ci sëriñ bi ne ko sama doom dafay nekk te sama ndigal bàyyiwu ko fi sëñ bi ne ko nu mu tudd mu ne ko Babacar sëñ bi ne wëral leen ma Babacar ci mbooloo gars yi wër Babacar benn ko ci kanam Sëñ Tuubaa mu ne ko kii kana mu ne ko sama waajuru góor la sëñ bi ne ko bu mu la fi bàyyi Babacar ne ko su ma naree gën ca kër ga dee tàbbi safara sax ma ko gën sëñ bi ne ko tuub ko fii kenn du fi faatoo di tàbbi sawara waajur yi ne yaa ko wax sëñ bi ne ko waaw ñoo ko wax mu ne ko dama ko daan dégg ci taalibe yi ma yaakaar ne ñoom ñoo koy wax rek seen waxi bopp la ndax ñoom li ñuy yokk daa bari Sëñ Tuubaa ne ko léeg-léeg ñu wàññi parce que xam ne waajaan gi ne ko jox naa la sama bopp njaboot ga ci kër ga maa ngi leen di yebal ñu nekkal ma fi lu fi yàgg la sàgg baa ngi nettali ku demal kër Cheikh Ibrahima Fall di jëli doomam naan sama doom laay jël si di ko wax Cheikh Ibrahima Fall mii ñu gëm lool nga xam ne bu fi desoon di dund ba tey dañuy jël doom yi di yëg koo weddi woon sa doom nekk fa bëgg a defar nga jëli ji ko ba ñëwee ba ci Cheikh ne ko sama doom daf maa tëj moo tax ma di ko seet ci mbooloo mii Cheikh ne ko daf kaa tëj mu ne ko waaw mu ne ko de kon yegg si na këram ndax kër gi ñu tëj rek a fi ne ku tëwut doo fa dem nitu yàlla ku tëwut doo ko wuyu mukk ci àdduna tëj rek en général daan na wax ne ku bëgg a tiim say maas da ngay tëj ku bëgg a tiim say maas da ngay tëj waaye nag tëj yi dafay ànd ak i teggi moo tax mu ne ko ba ci man mi sax damaa tëj ne ko ba ci sama sagama Cheikhul Khadim sax dafa tëj te seytaane te bànneex te àdduna te nit diine yi ak nitu àdduna yëpp ko gàllankoor seen liggéey moo leen may li ñu am ci yàlla moo dëgër bopp ku tëwut rek doo jëriñ ci yàlla moo tax ma ne lu bokk ñu ko waaye fan lay mujj mooy kanam jëm rek mabda'uha zuhdun wante wahibuha naim li am solo mooy ku yàlla suñu borom defal tawfiixu yëpp lii wuyi si nga fexe ba defaroo ci biir ci biti parce que xam-xam la boo xam ne defar nit moo ko tax a jóg mën a wax baax na lool xel mu fees dala ak i fikratu baax na lool wante xol bu fees ak leeru yàlla nag moo ëpp solo mooy tax jëf ya lépp baax xam nga fondement jëf ci xol bi la ne xol nag bu dee yàlla yi kese ci biir ci biti cër yi lépp lu ñu yëngu rek suñu borom gërëm sëriñu tarixa bi yee ko tax a jóg moo tax ñu ne tarixa bu dul lii lan moo war a nekk liggéeyam ginnaaw yonent yi sallallahu alayhi wasallam woor nii ñu koy defee kan moo ko jàngale Seydina Muhammad nii ñuy jullee kan a ko jàngale Seydina Muhammad aj Makka nangam lépp lu ñu war a yëngatu rek yonent yi sallallahu alayhi wasallam jàngale na lépp ba xëy yàlla suñu borom moo ko waxal ci alxuraan
al yawma akmaltu lakum diinukum mooy bis ni ki tey matal nañ diine ji. bu diine ji matee la moom mel ni dafa am yeneen kilifa yu feeñ ci gannaaw yonent bi woote tariqatu kon lan lañ war a woote. wala sax bi wax na sànq ci njëlbeenu kàddoom ne li nga yóbbaloo bi ngay dem ci sëriñ bi su fekkee bi nga demee ci sëriñ bi loolu la delloo war ngaa xam ne dara new fa te looloo fi xew sëriñ ba nga xam ne bi nga ñëwee ne ko àgg ci yàlla ma tax a jóg parce que njëbbal loolu la njëbbal mooy lan dangaa bëgg a yegg ci suñ borom nga dem ci ki nga koy yaakaar du suñu wax sëñ Tuubaa moo ne wut sëriñ dafa mel ni dangaa dégg wooteeb suñ borom te xamoo fu yàlla ne nga dem ci ki nga koy yaakaaree ne ko damaa dégg wooteeb yàlla te xaw ma fu mu ne mu jàpp sa loxo dina woo mat ku jàpp sa loxo nag te li leen takk yéen ñaar mooy xaw ma fu yàlla ne fan ngeen war a mujj yegg ci yàlla moo tax a jóg tariqa waaye ñëwul pour jàngal alxuraan ak hadiis ak nangam nangam am na ñoo xam loolu la ñuy def mooy seen liggéey mooy sëriñu daara bi te ci sax lañ ko doon ne sëriñu tariqa bi li ñu doon ne ci moom baatil bala dañ koy doon wante doon wante gi mel ni doon wante day ak bàyyi wante aada moo sonal réew mi parce que lu tax aada liñ baaxoo mooy bu bàyyi randoo rek doom toog yàlla na fekk nag la woon ci doom la woon ci bàyyi def yow suñu taw wax na jëfi moom bu doy waar mais bu ma lay wanee ginnaaw mbaa du ngeen jaamu xërëm que ça ku ñu wax sëñ Moxtaar bi tëddoo la ko waxoon mu ne ko Mbàkke kenn du la xam di jaamu xërëm kenn du la xam di jaamu xërëm sëñ Tuubaa ne ko su ma lay wanee ginnaaw ndax xam nga lu jaamu xërëm que ça mu ne ko boo ñu mënee leeral la sëñ bi ne ko jaamu xërëm su boobaa mooy ku sant sama sant wii wala ko daraja wa sama daraja bu ngeen ko gisoo tàggati ko mbaax na ak dàll ram jox ko seen addiya bu dee ndigal yàlla yi di ko jëfee tere yàlla yi bàyyi ko yéene ngay jaamu xërëm sëñ Tuubaa wax tegtal ne ko ndax xam nga kuy jaamu xërëm fan nga ko suñu borom di boole xërëm ba jëmee safara waa jëna safara waa jëna mooy la mooy safara te dana la koy teg mooy jaamu xërëm sëriñ boo xam ne ak kasa doy na waar neexut wax ñu doy waar te kooku bu waxee ñu ne moo war a wax ki ñëw di wax dëgg gi gindi jaam yi ñu moom seen ñu ne warta wax ba nga xam ne léeg-léeg boo yóbboo say émission wala nangam ci télé doo sañu koo jàllale parce que lu tax am na ku ñuy bañ mu mer yow da ngay wut mbiru nit ba meru yàlla dal la fa laa taa'ata li maxluqin fi ma'siyatil xaaliq loo xam ne mooy yàlla la kenn du ci topp mbindeef amul benn mbindeef bu am daraja jooju benn waa ji présenté télé bi ñu koy wax que ça ko bayam solta mooy yàlla na baax rek sëñ bi dafa ni am na ngeen ku leen ñu jottali seen kàddu boo xam ne fa kàddam àgg télé àggu fa te kooku mooy yàlla est-ce que gis nga ko de lu bokk nuroo kasa dégg nga nee na kon nañ tëj seen télé yi bu leen neex ndax woote bi ki ko téye yàlla suñu baax na ci biir ci biti te kàddoom fu ne yegg na ku ci mën daal am nay jamono mbir gi foofu la tolloon gis nga tey lu ñu def rek gars yi filmé direct sax lañ koy def am nay jamono sëñ Abdoulaye nee na suñu bandi buñ ko mënuñ tegal nañ ñu ko delloo kasa laa tax nag lan lañ doon wax jamono doon dañ fay fekk luñ baaxoo woon a gis rek ñu jàpp ne mooy mbir mi te du mbir mi sëñ Tuubaa ñëw indi leneen loo xam ne dafa mel ne lu benn ci ñoom ci mooy mbir mi dëgg-dëgg moo tax gàtt àll bi moo bon wante ku yër gëstu xool mag ña nañ doon jëflante xool ko tey sànq rek bi ñuy wax ni nit ñi aaloo am na ko wax da koy yër aal beeg mbëkk génn nangam mais lii mooy yoon wi lu tax murit yi daanootul mooy aal moo fi nekkul nooy daanoo te li yéeme sax mooy li leen di daaneel tey li leen di daaneel yëkkati ab jës bu wala mooy bu nga dégg ne loolu gis nga li sëñ bi wax daaneelu la de wante laa lay daaneel mooy neexaayu baat yi du yàlla ki yëpp yàlla yàllaa koy daaneel sëñ Tuubaa rek gaa yi mbëkk nii sëñ Tuubaa bëggutoon moom mu daaneel ñu ndax ñëwutoon ngir wane boppam dafa wane lu yàlla la bëgg mu daaneel te moo daan daaneel mag mi seen waxtaan yëpp loolu la woon
maa ngi nekk jamono ji rek benn mag moo xam ne comme ni ñuy wanee baatin rek toog ak taalibe yi naan leen fii ma toog ci njaarim mën naa fëgg sama loxo ba ci aras murit yi yéen daan waxtaane tey li ñuy wax football kat beeg lamb jeeg diw mbër murit la lii doy na waar yàlla doy ndikku beesal jamono que ça fu mu lëndamee yàlla tàggat jaamam indi kum neex kum naqar te mënu ca dara bi mu ne mën naa toog fii ci njaarim di fëgg sama loxo ba ca aras mag ñi ne ko defal fañ toog lañ toog di dégg kandang mbir la biñ koy nettali ba ñëw ci Cheikh Ibra da ne loolu day baax na loolu waaye mën naa lu ko raw ñu ne ko loo man mu ne moom fëgg aras la mën man nag laal borom aras laa mën fëgg aras laal borom aras ak bët ñu ne ko defal mu ne bisa ngi ñëw sëñ Tuubaa génn rek toog ci bunt bi rek sëñ bi Cheikh Ibra ñëw ba laal kol bi nee na sama naar ba nga ma ko waxoon def naa ko koo koy borom aras kum neex kum naqar ku ci man dara lu ko fiy jóg nag mi ngi fi am na koo xam ne boo saafonteeg moom yàlla nga saafonte sikk newu ci du jëmm ji du melo bi wante li ci biir ñun ñooy wax naan laa xawla wala quwwata illa billahi al-azim kenn amul kàttan kenn amul pexe ko du yàlla te yow ñëw bi nga ñëw ci tànn bi lu fi indi du kàttan ak pexe que ça moo tax sànq maa ngi dégg benn aaya mooy kullu shay'in haalikun ilaa wajhihi loolu musta ñàkk am ñu dañ ko yëg ñi yëguñu ko kullu shay'in haalikun ilaa wajhihi lépp loo yaakaar ne mi ngi fi lépp loo yaakaar ne nekk na fi haalikun amku na nekkut amut ilaa wajhihi ndara jëmmam moom suñu borom subhanahu wa taala liñ fiy gis dafay nuru leneen waaye leen na képp la te neex naa gis nee naa course boo xam ne ki jël pay moo jël ndaare kenn na daw ki jël pay moo jël ndaare boo dee nit bu ne ana deuxième ba troisième ba déedéet kenn na daw ca yàlla lañ bàyyee ko ca moom la ñuy mujj inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ca yàlla lañ bàyyee ko ca moom lañ jëm te yàlla di kenn ñun biñ fa bàyyee ko fan lañ nekk feneen buñ fi jógee fan lañ jëm feneen kon kana fi ne ni fi nekkee lañ war a lijjanti ba boo xoolee sa morom doo gis der bu weex doo gis der bu ñuul doo gis séeréer doo gis tukkuloo yàlla ngay gis wekk ko war naa ko te yàlla rek tax loolu mooy jaamu yàlla bi nga xam ne amul sën man bokkul ki nga xam ne yàlla moom ci jàkka ji la koy dañ xërëm la ci moom bu dee yow yàlla jàkka ji rek xërëm la di boo génnee jàkka ji xanaa yàlla newu fa te foofu la gën a soxla gis nga li nga def ci jàkka ji la koy wéral boo génnee jàkka ji lañ koy xam balaa nga wax seetal dara Faatiha rek yow laay jaamu yow laay dimbali bu ñëwee su nga fag ren nga daw te doo ci gis yàlla koo xam ne buy génn tukki am na ndomba boo xam ne bu ko fàttee jëli ko ana tawhiid ana doy loo yàlla jar naa bàyyi xel te ñooñu tasawuf seen dund yëpp di lañ wane xam ne mbir mi du ci biti mbir mi ci biir la waa ji ñëw sol lu woyof te banque bu dafa jeexal dara boo nee ko kii amul dara ndax yére bi nga xool ndax teel a ko am dara te nit ñi biti la ñuy àttee waa ji mën naa julli si képp bi gudd rek ñu ne ko baax na kasa nuru lëf de waaye ndax baax na te alxuraan xoolal ni muy jàjjee nit ñi am ñu ci waxaan gëm nañ yàlla gëm nañ bis ba ci yàlla ne gëmul yow fi nga xool ba àttee boo ko dafa yàlla xool man yanzurul xuluba wa saraira duna lazi minna yakunu zahira yàlla xoolul li feeñ lan lay xool li ci biir te xoolal li lay wan ne nit ñi seen biti ni mu leen yitteelee yére bu rafet ñaata nit ñi di dépensé yére bu rafet rek ak dàll bu rafet oto bu rafet kër bu rafet lan cay def boo ko xaajoon xaajaar mu baaxal sa fa yàlla xool kurus rek doy na sëkk bu la neexee nag boole ci sijaada ak kaamil alxuraan nag da ngaa xër rek wante kurus kepp te kurus kepp sax jarul nga dem jëndi kurus boo yoree kurus te làmmiñ bi du tudd yàlla ndax am na solo boo yoree làmmiñ kasa wuti kurus ngir tudd ko da ngaa xamul nag xëy na lim yi kay ba tax am na ko may laaj ci internet bi naan ma dafa am ñu koy dinga naan ko kurus bidaa la kasa dana ko wax bidaa la kay bidaa mooy lu sosu ginnaaw yonent bi waaye liñ ciy def ndax bidaa la liñ ciy def mooy tudd yàlla kana sañ a wax ne bidaa la yonent bi dinaan teg ay tàndarma ay xeer ak yu doj ngir wàññi boo ko joxoon kurus du ko jël portable bi bu ko fekkoon du ko jël caméra bi bu ko fekkoon du ko jël koo xam ne jottali lu koy di ci lislaam jottali boo jàngee julli ba mu jeex imaam ne allahu akbar ka ca topp ne allahu akbar ba mu jeex amul fenn foo ko jàng
du ci farata yi du ci sunna yi du ci mando bi du ci makruh du ci yaxaraam amul fenn fooy gis jottali te jàkka yooyu ñu ko fay def lan na tax mooy rajo yi moo amutoon yonent bi sëggee ña ca ginnaaw xamul ne sëgg na ki nekk ci kanam moo koy jottali keneen jottali ko ba fa mbooloo ma yem gannaaw dañ ko doon def ci kanam yonent bi nag loolu la ñuy barkeeloo wante amaana jaratu ko sax imaam buy tari ñi koy dégg bu ne aloo ko ñëpp a koy dégg lan la koy def rajo yi ay bidaa rek dañ ko dindi te duñ ko dindi dafa am bidaa boo xam dafay dimbali diine kurus ca la bokk du bidaa mooy liñ ciy def du bidaa wante jëmmi kurus gi nag bidaa la ko moo tax dafa am yoo xam ne amul solo li am solo mooy biir gi baatin gi waaye biti gi moo ñu sonal tardeel kasa maa ngi leen fekk na ñuy warante naan sangu si nag nangam patax expliqué da ngay def nii na mu ne leen daa bari mu ne jigéen ba nga jotee ba war a sangu bu dee lew na la noo sangoo baax bu dee lewu noo sangoo baaxul kasa baatin ba leen dund mbir mi nekkul ci biti gi ci biir bi la fara yàndee ko Cheikh Moussa lii lañ dund baatin bi dafa noppal moo tax ma ne xaqiqa ci poos lañ koy def sariya nag da nga koy yeno ba sonn sànni rek kasa mënul koo matal mënta nekk li baax moo bari ngëneel nag leer na la julli wooral asaka ajal makka naafila sangam baax na wirdu sangam baax na yóbbu yooyu ngay topp tey nga dee ustaas yi yooyu la ñuy keppee gars yi rek tijji sa rajo naafila sangam baax na jaamu yàlla sangam baax gars yi di nata di bind rek da ngay dóor ba sonn wuti beneen nooy def seetil koy yóbbu ci yàlla mopp solo nga ne nga mel ni ëkk mooy koo xam ne ngelaw du ko yóbbu waaraateel diŋatal waxal ba sonn danaa xale wax rek moo tax ma ne ndongo tarbiya saa bu ne la koy wax xàmmee naa ko rek xamal ne yëg naa ki ñu jox laa ilaha illallah mu koy sikkar dem ba ci yàgg waa ji bëgg a dox diggante mag laa ilaha illallah mu ne la xàmmee naa ko xam naa kanay wax ki yëgu waaye bu waa ji waxee mu teg rek na xool ki mu teg ak ki mu jàpp du ko bàyyi xel yàllaa ma ñor ma ñuy sëriñ na ko àgg ci yàllaa ma tax a jóg mu jël sikkurullahi sëriñ bi joxul la turam turu yàlla la jox te turu yàlla bi yàllaa la ko njëkk a jàppaloo da nga koo jàppatoon rek sëriñ bi ñëw féetali jàpp gën a ko suñu borom jàppaloo nga dem day wax wala bàyyi wala xarit nga ne fa ñëpp ko turu yàlla loo jàpp nag bi nga ko bàyyee la nga jàpp da ngaa niru ko jàpp rek bisa ngi ñëw sa loxo wàcc ko mooy da ngay faatu wala moom ma faatu fan ngeen jëm ci yàlla la nga war a def mooy jàpp yàlla te ñu dëgg ci yow bu bëggee lu baax bokk jàpp ak ndaw yàlla bisa ngi ñëw yàlla bokk leen jàpp bokk jàpp toog nag réccu rek Sëñ Tuubaa ne leen jàpp leen yàlla balaa mu leen di jàpp ku jàppul yàlla bisa ngi ñëw dana la jàpp boo bëggee jàpp yàlla nag foo koy jàpp ak matal settantal fan la ñuy jàppee yàlla ndax mooy ci julli bokkut ak yàlla li ànd fii di wax te muy dëgg yàlla dane xam leen ma soog may jaamu su ngeen ma xamu leen mënoo leen maa jaamu fa kayfa ta'buduuni ñi mu arrangé wul nag dañ naan xaddis bi wër waaye ku bëgg a liggéeyal waaye te xamoo ko ndax dana sotti mënta sotti bu ko yàlla waxutoon sax yaa war a xam ne war nga koo xam wala alxuraan ne fa'lam annahu laa ilaaha illallaah xamal laa ilaaha illallaah te boo demee ci hadiisul qudsi yàlla suñu borom wax na ne laa ilaaha illallaah kalaami wa ana huwa laa ilaaha illallaah mooy sama kaddu te man maay laa ilaaha illallaah kon bu ñëwee ci alxuraan xamal laa ilaaha illallaah loolu lay tekk ko xam ma yàlla ko xam lu la dañ ko war a xam loo ca xam nag ci mbóor ak ci sekkara làq la nekk ca kanam gis nga cofeel boobu ak bëgg a xam yàlla bu yees boobu ci yow mooy moo lay boosté saa su nekk ngay am espoir di xëcc suñu borom di bëgg a dooleeku ci moom ndax lim saf moom rek a ko saf ni mu neexee moom rek a ni neexee ni mu rafetee moom rek a ni rafetee kon boo jonjoog moom rek saa su nekk da ngay bëgg nekk ci keppaar moo tax nitu yàlla yi duñ ci jóg parfois nga gis waa ji football ba football ba jeex léegi entraîneur lay doon xam nga Bakar su gore woon danaa ko yow am nga borom yaa nga ci bal bi karab sa dund gi yëpp jox nga ko te ngaa dem ci yàlla nag waaye Bakar moom du suur Bakar dafa mel ni am na bu sey rek wax dafa mel ni gone boo ko feralee mu bàyyi mel wante boo ko ferul dana nàmp ba xëy tiim la di nàmp wax da koy feral nag waa joo xam ne daa woye ba jur kuy woy xanaa bu bakkanam gore woon xanaa mu ne fi leneen ay bakkan du dee noonu la koy toppee ba yow nag suñu borom fàttali na la moo la fi indi mais nag ñaar mat naa settantal yoo xam ne yaa ngi koy def ba weeru koor ñëw sañatoo koo def ngir wormaal weer war nga xam ne baaxul
ak loo xam ne yaa ngi koy def ba xëy wàcc liggéey sañuñ koo def ci almeer yi kon nga xam ne baaxul. amul kenn kuy caaxaan xëy faatu ñu gunge la caaxaan woowu gis nga buñ ko mosoon rek ku way ba dee rek ñu way jiital ku fubal ba dee ñu indi bari yi tël ko di la yóbbu ci almeer yi léegi gars yi bàyyi ko léegi rek li baax inal xalaala bayyinun wa inal xaraama bayyinun gis nga nit ñi li leen soxla mooy jéem a nax seen bopp ku wéet xam sa bopp kasa yàlla ko wax moo tax kéemaan la Cheikh Moussa amuñu fayam gis nga li ñuy wax dafa nuru lu woyof rek wante lu rëy la maarifatu billaahi boo demee ci ñi góor yàlla yi tàggee kanzun la wax Sëñ Tuubaa wax kanzun koom la am foo xam day nettali waxu Imaam Ghazali wa xaale fil Ihyaa xustab yii nii Imaam Ghazali wax na ci Ihyaa Ulumuddin Sëñ Tuubaa ne jàppal sama leeral wii jàppal lii mu wax la inna nihaayata simaari din fi haadihi dunya xusulul maarifa loolu mooy lan diine bu fekkoon dañ koy jëfal di jëfal diine mu lay jox da koy jëfal mu lay jox gis nga wurus bi mu gën a fonk nga xam ne boobu moom bu la ko joxee desetul dara Imaam Ghazali nee na mooy maarifatu billaahi mooy nga xam ne moo tax boo ko waxee rek te jëf ji dëppawul ak loola rek gis nga xam bi xamul yàlla ci boppam sax moo lay njëkk a wedd yow ne la yow xamoo dara parce que li nga wax moo rëy li nga jëf moo tuuti te war ta demee noonu jëf ji ak kaddu gi ak xam-xam bi dafa war a dëpp kooku may aay fi la bilaa kii jëf ji ak kaddu gi ak xam-xam bi dafa war a dëpp moo tax ak nit yi dañ koy fees ba mu fees dellu ndax dañ xam ci mat a xam te Cheikh Moussa loolu la indiwul leneen ñëwul pour yàq doom yi ñëwul pour tiital askan bi wante dëgg la indi dëgg nag fu mu fekk neen tuxal xul jaa al xaq wa zaaqa al baatil inna al baatila kaana zahuuqa baatil dafa amul moo tax yàlla ne kaana zahuuqa da nga ko fay jortoon rek moo tax waa ji ne bi mu nekkee ci lëndëm gi dafa jàppoon ne mooy tudd yàlla mooy jaamu yàlla wante bi leer gi fenkee ca la yëg ne ndekete yàllaa fi nekkoon lu tudd boppam ndekete yàllaa fi nekkoon lu jaam boppam li fekk yaa ngi yëg sa bopp rek kii raay dugg pays ba ngay ñàkk yëg sa bopp rek boobu mooy dellu ci yàlla moo tax yonent bi ne man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu ku xam sa bopp xam sa bopp nga déggee ci ne ku umpale sa bopp rek umpale sa borom ku umpale sa borom umpale sa bopp daan koo jaawaleeg sa bopp ndeysaan te nit mën naa dund ca loola ba xëy ñàkk bakkan nit ñii tey laataa leer gi tàbbi ci ñun ku seetu koo gis sa bopp leer gi laataa moo tàbbi ci yow boo seetoo jàpp nga ne sa bopp nga gis buñ la foto jàpp nga ne sa bopp lañ foto xajoo ci foto boobu xajoo ci seetu leeru yàlla la kañ nga ko yëg bi leer bi duggee kon boo joxee yaram mu lekk ba suur naan ba màndi doo fàtte sa bopp amul benn chauffeur boo xam ne bu gasoil jotee mu def ci chauffeur yi nii bu gasoil jotee mu def ci oto bi bu ndox jotee mu def bu vitre jotee mu vitre tabaay boppam bu lekk jotee mu lekk bu naan jotee mu naan bu sangu jotee mu sangu da ngay defar oto bi tey defar sa bopp boo ko indee ci sa bopp nag mooy bu sol yére jotee solo bu sangu jotee sangul bu parfum jotee parfum wante nag la nga laal noonu leen mooy oto bi ngay conduire yow yaay nit yaa ngi ci biir yaram te neex naa gis berul rek wéet yow képp nga naan sama loxo bi sama tànk bi sama bët bi sama nangam di lim cër yi sama biir beeg nangam ba mu jeex yow mi naan sama nangam gis nga li ngay wax ndax yow la yow tudd ko sa bopp li ngay wax cër yi la mooy bagage yi oto bi yow miy dawal oto bi nag gis nga docteur bi gën a xare bu opéroon ba mu jeex du ko gis alalu yàlla fa iza sawaytuhu wa nafaqtu fihi min ruhi li ma ci def maa ngi ko jëlee ci sama bopp boo dellu ci yàlla du lekk du naan fande rek parce que da koy dundal bàyyi kowul ci suuf si ndax moom bokkul ci suuf si de alam bi alamu jëmm ji la gannaaw alamu jëmm ji la liñ dundal jëmm ji yëpp fi lañ koy bayee moo tax ma ne mbay du xew yi mukk bu xewee li ñuy dundee parce que jëmm ji fii la dëkk na nga koy dundal ci mbay mi lay bàyyeekoo wante nit nag fan la dëkk ca yàlla la bàyyeekoo ca yàlla lay dellu na nga koy dundal kon fam bàyyeekoo képp lay bàyyeekoo mooy ci yàlla moo tax ku yëgagul yàlla sa nit dundagul bu la neexee na toppatoo yaram sañ-sañ ñu naan diw fël naag moo mel nii moo bëgg adduna ak moo nangam dañ lay jee rek wante laala boo sa bopp yow moo tax bëri na kuñ ne xiif na fekk ak a regg bëri na kuñ ne regg na fekk ne ak a xiif parce que fi ñu àttee regg gi ci yaram wi la yaram fan lay mujj loo ko toppatoo loo ko defar bis ba mu ko tàbbal ci biir yaram lañ fa denc nit newu fa nit dem na li
waa ji lappi na sukuraat bañ ne diw naxe na ba dem lam summi nag loolu nga jël denc ne mi ngi fi nu mu fa nekkee moo tax xabru yi ñuy jaam la ko indi ngën man dégg réer rek ngën man dégg réer moo indi jaamu xabru la fa nekk yaram waa ji doon jëfandikoo la waaye moom ma nga feneen waaye gannaaw suñu borom nag daf lu mu wormaal barkeel ko moo tax fañ tëdd sax secret nga boo xam ne gaaw na ci nangu ñaan lool moo tax gaay naan nitu tasawuf yi dañuy jaamoo xabru yow koo xam ne bi muy dund di sëriñ mat sëriñ jaamuwoo yàlla la jaamuloo ni muy demee ba tëdd foofu nga di ko jaam xam na ko ñoom dañoo dugg ci biir néeg bi ba xam li fi xew waaye sori nañ jaamu xabru sori nañ ko mbubb ma la fa summi moom mi ngi fi di liggéey Sëñ Tuubaa nee woon na naza ani minal wara baqil qadim wante alamohum bi an yal abdul qadim yàlla dina ma jëlee ci nit ñi waaye dana ma làqat feneen foo xam ne liggéey bii may liggéey yonent bi du ma ci jóg kon am na fi mu denc jëmm ja naan waaye ba tey mi ngi liggéey suñu borom ci jaami yàlla yi mag ñi toog nañ ci njaareen gaal gi yëngu gaal mooy saxaar gi bi mu yëngoo dem ab diir rek déggutuñ mu yëngu ndax dana romb sëñ bi ne leen ndax romb gi mu romb teel na ko yëngu ba léegi xam nga bi mi ngi mel oto bi romb rek def bruit bu rëy xam nga bi mu fii toll ñu ngi koy dégg bruit bi waaye day wàññeeku di wàññeeku ba dootuñ ci dégg dara sëñ bi ne leen ndax ñàkk gi ñu ko ñàkkal dégg léegi teel na koo yëngu ba léegi. wala sàllaaw daa nekk feneen di fa yëngu rek sàllaaw daa nekk feneen di fa yëngu rek tey maa ngi fii di yëngal bisa ngi ñoom ma nekk feneen di fa yëngal naan la sant nag nu mu tudd nu mu mel. boo ko tënkee ci aw askan wala tënk ko ci aw melo mu feeñ ci benn melo réer gis nga waa ji nga xam ne yére bu weex rek bu solee yére bu ñuul réerul waaye da ngay xam ne waa ji jombuta sol yére bu ko neex na sol yére rek parce que adduna mën a fee ñëw di liggéey yaa te doo sol yére ruu boo xam ne nekkul ci biir jëmm koy waxal boo bëggee wax soxla nga génn koy junj boo bëggee junj am na nooy jëfandikoo ngir junj ko looloo waral ku dem keneen ñëw saa yi bii tey professeur buñ ne faatu na agrégé nangam lu mu fort faatu na ñu koy indi keneen rek lan la tax mooy dafa am xam-xam boo xam ne waa ji day wax ngay dégg muy jëfante ko waaye sama sëriñ boo xam ne faatu na ay at nga ne mooy sa sëriñ gëmoo ko di mag ñi nangu wuñ ko moo tax buñ ñaantee nañ def sëñ Tuubaa muy sëñ Tuubaa mi ngay def sëriñ ban la jar naa la tàmbali ci sëñ bi yëm ci sëñ bi am na sëñ bi yow fekk ko jamono bu ci kanamee tuuti sax ku fekk sëñ Tuubaa jamono sax duñ ko gis te tàmbali na koo xam naa la sëñ Tuubaa wax ma dégg tàmbali na te bis bu amee rek force bi commencé force rek ku ne indi la arrangé sama maam sëñ Tuubaa nangam su ko defee dara jaaw ko gaa yi jaamu maamu jàmbur na jaamu ji waaye dañ ma roxoon mbir mi di ko sos lan la yàlla yi kase ku umpale yàlla ak ko xam yàlla sëñ Tuubaa yi maanaam dex ku dem duy ku sëbu ne mes bu génnee xam borom ku sàggan sànku faw te lap te doo duy doo setal doo xam borom moo tax ma ne wuy mag ñi jar naa dekkalaat ndax sëñ Tuubaa daa wax arab te gars yi dégguñu arab waaye mag ñi wolof lañ wax sëñ Tuubaa dex la boo xam ne ku ci sóobu boo génnee xam yàlla boo xamagul rek mooy sóobu ci sëriñ bi sëñ Bay Jaxate dane ku yàlla dénk mbooloo mu doy ñu dëla gontal ako xëy loo leen digal kenn bu ko may war ngaa jubal te man ma c'est ça li leeru tey wolof lañ wax kon yàlla nañu yàlla fayal Cheikh Moussa defal nañu loo xam ne mënuñu ko suñu bopp keneen ak keneen fu ñu ko njottoon newu fa taalibe yi fi ne am na fi ñu bàyyeekoo waaye lii ñu yëg ci Cheikh Moussa lañ ko dégg moo tax wax na ay wax yu ko tegtal kon yàlla suñu borom fayal te saxal ñu ci keppaaram ci biir ci bis bi jaay Cheikh Moussa te ma nit mbëri borom baax ngi jël bu baax ci kàddu yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala